allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifu muhammadin turam mooy muhammad almutamakin mooy aji dëgër ji wasallim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp waxab yàlla na nga maye li ñal ma bi jaay ci darja yonent bi say an ay yëf yoo xam ne yusokin dana dalal xal bi sama xol mooy yusokin dana dëgëral rek xal bi sama xol xol bu dëgër mooy xol bu dal mooy sakina yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk ci tur ya moo di almutamakin mooy almutamakinu fil ardi allati ataahu naasa wa tabahu buñ ne almutamakin ci suuf mooy koo xamee ne dafa topp nit ñi nangu koo topp kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku yàlla jox pouvoir ku yàlla kattanal moo di almutamakin mooy ki nga xam ne yàlla ci boppam moo ko dëgëral ak boppam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga maye ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay yëf yoo xam ne dana tax sama xol waxtu ne di am tamaaniina muy xol boo xam ne waxtu ne day dal du raf-rafi du tiit du jaaxle mukk ngëm yàlla gi du manki waxtu ne day gën di dolleeku waab yàlla na nga maye li ñeel ma bi jaay ci daraja yonent bi say an ay yëf yoo xamee ne yusakin dana dalal xal bi sama xol allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al mutamim mooy aji mottali tedd nga jukki mooy makaarimal axlaaq wasallim yàlla nga salman ali ci ma waala ali ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yëpp waab yàlla nga maye li ñeen ma bi jaay ci darjam nasihatan laahi bir goo xam ne tuhamim aji matale la sëkk aji jot la mooy aji matale la sëkk yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo di al mutamim li makaarimal axlaaq mooy koo xam ne tedd nga jukko yi inama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq kooku moom la wax dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali tedd nga jukko yëpp donte tedd nga jukko muñ foon waaye yonent bi dafa ñëw ngir mottali ko sallallahu alayhi wasallam moo tax bi ko yàlla di tagg itam loolu ko taggee wa innaka la ala xuluqin asimin sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji mottali tedd nga jukko yëpp yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma maye ci darajaam may laa biire xeetam wi laa biire goo xam ne ñëpp ci jot dafay matale kooku mooy nasihatan tu'ammim allahumma yow sunu borom noo ngi ne yaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al mutamam mooy ku ñu matal ci bind ak jukko wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darajaam moom Muhammad moomee kitaab bi sama téere bi di muqaddimatul xidma xay rasulullah muy ngën ci eseel muy ngën ci raas bu ñuy yéeg di jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ca tur ya moo di al mutamam bil binaa'i lil maf'ul kooku xalqan la wa xulqan kooku mooy al musabbat mooy ku ñu saxal ñi ne lu tax ñi ne li anna laaha sabbatu ala diini yàlla da koo saxal ci diinam ji moo tax nag tabaarakallahu mooy koo xamee ne dañoo matal bind bi matal jukku ji ba noppi nag saxal ko ci diini ji te du ci wàcc mukk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ku ñu matal ci bind ak jukko yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga def téere bii di muqaddimatul xidma ci daraja yonent bi mi ngën ci échelle bépp échelle bu ñuy yéeg jëm ci yàlla téere bii na ci gën na ci dàq kon téere bii di muqaddimatul xidma échelle la bu nit di yéeg di jëm ci yonent bi waaye di jëm ci yàlla allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al mutamim mooy aji matal li makaarimal axlaaq ñeel te di nga jukko yi wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yëpp wa tahir ni yàlla na ma laabale al yawma tey ji bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam minan nifaaq ci lépp loo xam ne xeeti naafiq la allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ki nga xam ne bokk na ci lu ko fi indi mooy dafa ñëw ngir tedd nga jukko yëpp mu ñëw matal ko dañ fee manqué woon raar loor nit ñi bëri jukko yu soxor kañaan yëpp nekk ci yenn jukko yonent bi ñëw ngir matal jukko yooyu ci mbindeef yëpp mu nekk ci ñoom yàlla na nga sëlmal ci ñoom julli ci waa këram sahabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma laabalee bis ñi ko tey ci barke bi yonent bi sama xol mucc ci bépp naafiq lépp luy naafiq rek musal ci sama xol laabal ci sama jëmm ci biir ak ci biti allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al musabat mooy ku ñu saxal ci diina wasallim yàlla nga sëlmal ali ci ma waale ali ak ñoñña wa sama bi ak sahabaam yëpp wasabit ni yàlla nag ma saxalee dàkk bi jaay ci daraja yonent bi fii maa ca la nga xamee ne sabata sax na fii ci moom kullu man képp koo xamee ne axbat toroxlu na ilayka jëm ci yow yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang
di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy al musabat yàlla da koo saxal ci diinaam mu sax ca dàkk yàlla na nga sëlmal ca moom julli ci waa këram saxaabam sëlmal ci ñoom maa ngi leen ci daraja yonent bi yàlla nag ma saxalee ca la yonent bi nekkoon sax ca ak la nga xamee ne képp kuy toroxlu jëm ci yow rek sax na ca nag ma ci saxalee ma sax ci dàkk bu ma ci wàcc mukk ci saayir ak ci baatin moo tax nag mu ne wa sabit nii yàlla nag ma saxalee yow yàlla bi jaay ci daraja yonent bi fii maa ca biit la nga xamee ne sabata sax na fii ci moom la yonent bi saxoon daal ma nekk ci ak kulla man képp koo xam ne axabat toroxlu na ileeki jëm ci yow lam nekkoon lam saxoon jaar si daan toroxlu boromam di lagg jëm ci boromam ndax yàllaa ko santaane wa axbatu ila rabbihumo maanaam na ngeen di toroxlu sunu borom a wax loolu na ngeen di toroxlu jëm ci seen borom tabaraka wa taala boo demee ci suratu Hud wa axbatu ila rabbihim la yàlla wax na ko suratul hajj wa basiril muxbitina bégalal ñi nga xam ne dañuy toroxlu jëm ci seen borom moo ñi nga xam ne seen xol dafa dal ñiy toroxlu jël seen mbir yëpp jébbal ko seen borom tabaraka wa taala boo tax sëñ bi ne yàlla nag ma saxal dàkk ci daraja yonent bi ca lam nekkoon ak képp koo xam ne dafay toroxlu di lagg jëm ci yàlla nag ma saxal ca lam nekkoon moom it allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mujadil mooy aji dagg sant gu rafet wasallam yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qarinal masaahifi may àndoor ak li nga xam ne mooy téere yi muy kaamil bi di alquran wal kamail ak mboolem yu mat yi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci al mujadil buñ ko waxee nag dagg sante waaye dagg sante moom dafa am dagg sante bu ñaaw am dagg sante wu rafet sunu borom ne yonent bi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsanu kon dafa bokk ci turu yonent bi mooy la ko yàlla sant mooy daraan waxanteeg ñam daan woo di leen dugal ci lislaam waaye waxante wu rafet muy dagg sant wu rafet yàlla sax tuddee na ko lu mel ni suratul mujaadila qad samaa laahu qawla lati tujaadiluka fii dégg nga fii zawjiha wa tastaki ilallahi wallahu yasmahu tahaawarakuma inna laa samiun basirun qad samaa laahu qawla lati tujaadiluka muy saar woo xam ne ay june am na ismu jalaal muy allahu kon nag kooku mooy al mujaadil mooy al muhkam al mutqinu lil umuri mooy koo xam ne dafay xëriñee mbiri li ko yàlla yónni daal tabaarakallahu du xas kenn du xuloo kenn du xeex ak kenn dafa am pétaguse ci woote mi woote moo tax yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang kooku mooy sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam al mujadil mooy aji dagg sant wu rafet mooy koo xam ne ku xëriñ ci mbiri daal ni muy wootee wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñooñu osama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw boo salmalee ci moom julli ci waa këram ak saabaam yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi qarinal masaahif bi may àndandoor ak masaahif bu ko waxee moo di alquran wal kawaamil nag mboolem téere yi mat yëpp daal di dugg waaye buñ ne masaahif moom danañ ci jublu rek namu ci alquran ndax lu ko waral nañ waxoon léegi jawaami'ul kalim rek alquran li annahu jumi'at fiha ayatu kullaha dafa dajale lépp mooy ci ko wax dañ ko wax musaaf buñ ne musaaf kaamil bi lañ ci nam muy alquran karim buñ ne masaahif yu itam ba tey danañ ci jublu alquran dong danañ ci jublu alquran dong ndax lu ko waral téere yi fi jiitoon yëpp ay suufu lañ suufu Ibrahima suufu Musa suufu nangam su ko defee alquran ñëw nekk masaahif nag lamboo li nekk ci téere yi yëpp moo tax ñu di ko tuddee masaahif di ko tuddee musaaf buñ ne kawaamil nag mboolem téere yi mat rek xadis yaak yëpp mbindam gaay yu baax yi borom xam-xam yi téere yu mat yëpp tabaarakallahu te wér loolu moo di kawaamil nga xam ne sëñ fu musaana jëm nag daan ànd ak téere yooyu ba ci tukki bi rek dafa yóbbaaloon téere xam-xam yooyu yëpp moo tamit wàccal ne yàlla na ma defee bi jaay ci daraja yonent bi qarinal masaahif may àndandoo rek li nga xam ne moo di alquran wal kawaamil ak mboole woy mat ñi allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad al majid mooy aji tedd ji wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ wa sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi fawqa sawi tajwid ma kawe borom tajwid ña yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tur yi ñu ko doon woowee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tur yi ñu ko doon woowee mu di al majid mooy yonent boo xam ne yonent bu tedd la ku yëkkati ku daraja la ku tedd la moom la ñuy wax al majid kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad mooy aji tedd ji yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom
yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi ñiy tajwid alquran yëpp ma féetee leen kaw dàq leen di tajwid alquran kon tajwid sëñ Tuubaa daa mel ni bëggoon na ko de daa mel ni bëggoon na ko xasida gi lim ko ci baamtu bëri na tafsir alquran ak tajwid alquran bëggoon na ko lool dégg nga kon lépp lu ñuy bàkkee ñooñ sëñ Tuubaa ci alquran rek tajwid nañ ci jiitu waaye itam tafsir alquran ci leeral ko itam ba tey nañ ci jiitu dégg nga allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad almahaja mooy ngir mu jub ma wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darjam saadiqa may aji dëgg lax ja lu ñuy tuddee langaas mooy wax waxin lu wolof di waxin nit ki booy wax na nga xam ni ngay waxee dégg nga nit ki mën naa wax wolof wax njaaxum wax arab wax njaaxum langue wu ne mën nga ci wax njaaxum kon nag yàlla ma defee ci daraja yonent bi may aji dëggu langaas yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di al mahajja buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jaadatu tariqa minal dégg nga jaadatu tariqa minal hajj al qasdu wal miimu saidatun al muhkam bi fatil kaaf dégg nga kon bu ñu yonent bi mooy al mahajja mooy mahajjatul bayda rek muy ngir mu leer mi ngir mu rafet mi ngir mu jub mi di yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ki nga xam ne mooy mahajjal bayda muy yoon wu jub bi muy ngir mu jub mi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi may aji dëgg langaas muy waxin allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al muhki mooy aji xereñ ji wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñ wa sama bi ak saabaam yëpp waa krim ni yàlla nag ma teralee bi jaay ci daraja yonent bi bi kitaabi ka sa téer bi di alquran wa bi hadisi ak hadis yonent bi yaa akram yow yàlla mi aji tedd ji yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ca tur yonent bi moo di al muhkam mooy koo xamee ne ku xereñ la ci mbir yi ku xereñ la ni muy attee ku mandu la kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji xereñ ji mbir mu nekk rek atte bu ne fam ko tëral rek foofu rek tabarakallahu loolu rek mooy li mën a nekk daan na fekk ñaar ñuy xuloo bay xeex mu atte leen ñoom ñëpp ñu doog ko commencé fonante kon kooku mooy aji xereñ ci ay atteem yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma teralee man borom Tuubaa ci daraja yonent bi ci sa alquran ak hadis lépp lu ma am ci teraanga àddina ak àllaaxira naa ko jëlee ci hadis ak alquran kon lépp lu sëñ bi mag bi mosoo am rek ci alquran la ko jëlee wala hadis moo tax mu ne yàlla nag ma teralee ci daraja yonent bi ci sa alquran ak hadis yonent bi yow muy aji tedd ji allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al muhit mooy aji jeng yooni neen jëm ci yoonu dëgg te mooy yoonu siraatal mustaqim al muhit mooy aji jeng neen jëm ci yoonu siraatal mustaqim wu jubi wa sallim yàlla na nga sërmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wasrif ni yàlla na ma wëlbatee bi jaay ci darajam an kulli ma mësëri lépp loo xam ne laa yu fi du jëriñe mukk yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya moo di al muhit mooy man haada an say in isa hadala anhu li annahu haada anil baatili waxtabal xaqa aw man ahaada li annahu adala bi ummati ila tariqil mustaqim nim jengee wan gannaaw neen jublu dëgg te mooy yoonu siraatal mustaqim noonu itam lay jëlee aw xeetam di leen jengale ci lépp luy neen jëmee leen ci yoonu siraatal mustaqim kooku moom la ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam moo di al muhit mu ngi bay ko ci haada rek buy tekki jeng na kon nag sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji jeng lépp luy neen jëm ci yoonu siraatal mustaqim wu jubi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma wëlbatee ci daraja yonent bi lépp lu dul jëriñ rek ma sëri ko yàlla na ko yàlla defal ñu nit allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al muxbit mooy aji toroxlul yàlla ja wa sallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saxaabaam yëpp wa sakini yàlla nag ma dëkkalee bi jaay ci daraja yonent bi bi jaay yi ci daraja yonent bi fii maa tuubi ci li nga bëgg wa tardaata koy gërëm wa sabit ta nga saxal ma ca dàkk yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca turam ya mooy al muxbit mooy al xaashion dégg nga mooy koo xam ne foo ko fekk rek dafay toroxlul boromam tabaaraka wa taala ci anam yëpp ci guddi yi foo ko fekk mi ngi toroxlu yàlla
ci bëccëg yi foo ko fekk mu ngi toroxlu sunu borom tabaaraka wa taala yàlla na nga sëlmal ci moom nag julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma dëkkalee ci darja yonent bi la nga bëgg yow yàlla te gërëm ko te saxal ma ci nag allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad al muxtas mooy kañu jagleel ka képp ku yàlla defal taxsiis moom la ci gën a jagleel moo tax mu ne al muxtas mooy kañu jagleel ka wasalim yàlla na ngi sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasan bi ak sahabam yëpp wal turu nii yàlla nag ma wane alxaq dëgg bi jaayi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam xataa yesaara ba dana leer nañ xataa yesaara ba dana feeñ lii ñeel ma waye taxasaasat te mu may leer li nga xam ne moo di naññi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di al muxtasa buñ ne al muxtasa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ismu mafoon la li anna laaha ixtasahu li nafsi yàlla jagleel na ko ci boppam lu mu jagleelul kenn wastansara bi ala xalqi mu ëffal ko ci mboolem bindeef yi kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga ne ismu fa'il li ixtisaasi bi mulasamatul ibadati wala mooy koo xam ne dafay tuquk jaamu yàlla foo ko fekk rek ak bëggam yàlla day gën di dooleeku ak jegem yàlla day gën di dooleeku ci waxtu ne al muxtasu bil qur'ani al muxtasa bi ayin la tanqati'un yàlla jagleel na ko keemaan yàlla jagleel na ko keemaan yu du dog yàlla jagleel na ko ci alquran loo xam ne jagleelul ko kenn waaye moo di al muxtasa daal mooy ko ñu jagleel ki mooy jagle goo xam ne yàlla jagleelul ko kenn ci kaw mbindeefam yàlla daal dafa seppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn ko jagleel ko loo xam ne ci boppam jagleelul ko kenn kon kooku al muxtasa mooy ku ñu jagleel yàlla moo ko jagleel ci boppam loo xam ne jagleelul ko kenn yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom wal tur nii yàlla nag ma wanee alxaq dëgg bi jaay ci darja yonent bi xataa yi saara ba feeñ lii ñeel ma wayete xasaasa te muy leer naññi xasaasa mooy loo xam ne dalaa riiroon ba noppi wala mu nëbbu mujj nag leer jàng ci sortul yusufa alaana xasaasal xaqu gis nga saliqa dem na ba xam le ne yusufa kat man mi maa ko doon sàkku mu bañ kon loolu mooy yetta xasaasa buñ ne yesaara nag mooy loo xamee ne tabaarakallahu dégg nga feeñ na waaye yetta xasaasa mooy loo xam ne dafa leer yemut ci feeñ waaye dafa leer kon yàlla nga ma woon dëgg ci barke bi yonent bi xataa yesaara ba mu feeñ lii ñeel ma waaye yetta xasaasa te muy leer naññ ci man allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya al maxtam mooy ki nga xam ne mooy ko tëj yonent yëpp wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma waale ali ak ñoñña sama bi ak saabaam yëpp waab yàlla na nga maye lii ñeel ma bi jaay ci darajam xayral maxtam ngën ci ak tëj yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci turam ya mooy maqtam buñ ne al maqtam mu ngi bàyyeekoo ci rek tabaarakallahu ismu mafoon la goo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci taqtimu itaqasa qaatiman mooy koo xam ne yàlla ko jël def ko mu tëj lépp rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tëj moo tëj yonentu lépp rek yàlla ndambi na ko ci moom ba noppi tëj ko ci moom kooku mooy al maqtam moo ni yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad al maqtam mooy ki tëj mboolem li nga xamee ne moo di yiw yëpp mi ngi ci moom képp kuy wutati aw yiw ci moom ngay jaar képp kuy wutati ak loo man di wut rek yàlla def na ko ci moom tëj ko fa moom kooku moo di al maxtam turam mooy Muhammad al maxtam mooy ki tëj yonent yi kenn dootul ñëwati ci gannaawam te yiw yëpp mi ngi ci moom faw képp ku ci bëgg rek ci moom ngay jaar wasalim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom waale ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waab yàlla na nga maye lii ñal ma bi jaay ci darajam xayral maxtam ngën ci ak tëj yàlla may ma ci barke bi yonent bi ngën ci ak tëj gi ci gën bu dee sëriñ bi nag mooy lépp lu mu tàmbali rek yàlla may ko ci ngën ci ak tëj lu mel ni xasidi gi tey yàlla may ko ci xayral maxtam ak xasidi yi muy taalif ak lépp lu muy tàmbali rek yàlla may ko ci xayral maxtam naka noonu kenn ku nekk sañ naa ñaan looy tàmbali rek yàlla defal la ci xayral maxtam ngën ci ak tëj kon yonent bi mooy maxtam moo tax kuy ñaan rek bu la neexee mën ngaa ñaan xayral maxtam yonent bi mooy maxtam mooy ko xam ne moo tëj bunt yëpp mboolem bunt yi yëpp ke ko tëj mooy yonent bi moo tax sëñ bi ñaan ci barke bi yonent bi suñ borom may ko ngën ci ak tëj allahumma yow suñ borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mixdam mooy sang bu tedd wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ wa sama bi ak sahabam yëpp wajal ni yàlla na nga ma defee bi jaay ci darja yonent bi rahmata kulli man may yërmande képp koo xam ne aslama
tuub na dugg ci lislaam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku moo di al-Miqdam dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam al-Miqdam nag buñ ko waxee mooy as-sayyidu as-sarif sang bu tedd sang boo xam ne sang bu màgg la sang bu yëkkatiku yërmande la ngir la waxoon ne ba'asat marhamatan wa malhama dañ maa yónni ngir ma doon yërmande waaye doon koo xam ne damaa ñëw ngir jihaad ngir taxawal diina kon nag kooku mooy Miqdam mooy sang boo xam ne as-sayyidu as-sarif sang bu tedd lañ koy wax yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonente yow yàlla képp ku tuub dugg ci lislaam rek man borom Tuubaa boo ñëwee fekk may sa yërmande doon koo xam ne may ki lay xettali allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al musamsam mooy ku ñu samsamal mooy koo xam ne dañoo xar xool ba dugal ko ci ndoxum samsam raxas ko ba mu set wicci dugalaat ko ci kask ko wasalim yàlla na nga sëmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp waqi ni yàlla na ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi sama tato ndokkuk ku liman képp koo xam ne ajram dafa toggoo di def bàkkaar yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya mooy al musamsam di ismu mafoon kooku buñ ko waxee rek lañ ci namu mooy ay al maxsuulu qalbuhu bi ma i samsam mooy ko nag xol ba dañ ko dugal ci samsam ba noppi raxas ko ba mu set wicci su ko defee nag xol bi set wicc na ko noonu gis nga ba muy rañaan rek nettali woon naa ne ba muy rañaan dañ ko jaarale samsam xotti xol ba malaaka yi xotti xol ba raxas ko ci samsam mu doog a dem rañaan yi kon kooku mooy al musamsam koo xam ne dañoo raxas xol ba ci samsam ndoxum samsam ba xol ba set wicc ñu dugalaat ko ca kooku mooy ku ñu samsamal yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci darja yonent bi képp kuy toggoo di def bàkkaar rek ndokkam nag mu ci musal ci barke bi yonent bi waxoon naa leen ndokk mooy koo xamee ne boo nekkee ci aw xay ma ngay bég naan ñaw waaye nag boo nekkee tabaarakallaahu ci ay mbégte ma nga mer jaaxle kooku ku ne xam ne ne dëgg-dëgg sa noon la de kooku sa noon moo la koy farli def de moo tamit waxtu ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi sama tata ndokk ku liman képp koo xam ne ajrama dafay toggoo bàkkaar kon nag képp ku loo xam ne yaa ngi toggoo bàkkaar rek te doo tuub dellu ci yàlla noonu sëñ Tuubaa nga moo tax mu ne yow suñu borom yàlla na ma fegal kookee képp ku may ndokk te def bàkkaar yàlla musul ma ko balaay ndokkam di yegsi ci man am na ñoo xam ne suñ sañoon bi laay bis bu nekkee dund ci naqar ñiy gën di kontaan allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mursid mooy ki nga xam ne mooy aji jubale ji wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waxul yàlla na nga doxee bi jaay ci darjam bay nii sama diggante wa bay na kulli mulhid ak diggante bépp aji jeng yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca tur yañ koy woowee moo di al mulhid buñ ne al mulhid ba tey li muy firi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kii tegtale yoonu siraatal mustaqim yoonu njub mooy ki nga xam ne day tegtale jëmee ci yoonu siraatal mustaqim moo di al mursid mooy koo xamee ne dundam lépp da koo passé rek ci di gindi nit ñi mooy alhaadi addaalu ala tariqi laqi kooku mooy al mursid kon yoonu jub moom lay xamam loo nit ñi di leen ci jaarale ci waxtu ne foo ko fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy aji jubal ja day gindi nit ñi di leen tegtal yoonu jub pour ñu mën a jub rek yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga doxee ci darja yonent bi sama diggante ak diggante képp ku jeng ki jeng nag mooy koo xam ne loo ko waar loo ko jubanti du jub mukk ko kenn mënu ci dara wóol yàlla na nga doxee bi jaay ci darjam bay ni sama diggante wa bay na kulli mulhid ak diggante bépp aji jeng yonent bi lu muy baax am na ñoo xam ne gëmuñ ko ba keroog ñuy faatu dem nañ safara Sëñ Tuubaa lu muy baax bëri na ñu ko gëmut ba keroog ñuy faatu dem safara kon nag ñëpp mënoo leen di jubal tabaarakallahu moo tax nag mu ne képp koo xam ne dafa jeng rek bañ a jub jaar yoonu siraat mustaqim yàlla na nga dox sama digganteeg moom allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku almarqam mooy aji toroxal li nga xam ne mooy yéefir ñi nga xam ne ay moykat yàlla lañ wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam saa makaruma may borom tedd nga yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya daan nañ ko yee muhammadinil marxama nag lam waxoon rek wax na ne baasat
marxamatan dañ maa yónni ngir may toroxal kéefér ay musilan lil kufri xataa yalsaqu bir raqaami bil fat i turaab dégg nga su ma staxmilu fii sulli wal ajisu kon marxama mooy ko xam dafa ñëw ngir toroxal weddikat yàlla yi dafa ñëw ngir toroxal mooy ko te yàlla yi kenn ku nekk ci ñoom loolu moo ko tax a jóg kon nag yàlla na nga julli yow sunu borom ci yonent bi di sunu sangi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji toroxal weddikat yàlla yi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam may borom tedd nga man borom Tuuba allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad al muraqib mooy aji xemam loo nit ñi pour ñuy topp yàlla ci diina ji wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yépp waqini yàlla na nga ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi kulla mutxib bépp aji sonnale fii daarin adduna ak alaxira yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na turam je mooy al muraqib kooku ismu fa'il la li annahu yaxusu ala taati musilul xamatil karbu wa sidati dafay ñaax pour nit ñi ñiy topp yàlla mu dañal ci ñoom njàqare ak xeeti tartar yépp kooku la ñuy wax araqib bi Sëriñ Tuubaa wax na ko ca Taysirul Asir ba tuddee na ko fa araqib tuddee na ko fa al muraqib tuddee na ko annat bu as-shihab ca Taysirul Asir ba te sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji xemem loo nit ñi pour ñuy topp yàlla ci waxtu wu ne yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegalee ci barke bi yonent bi aduna ak àllaaxira képp ku jóg di sonnali ci aduna wala yowmal xiyaam rek yàlla musul ma ci fegal ma ko. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad al mustajib mooy aji wuyu yàlla mooy aji topp yàlla ja mooy aji wuyu yàlla wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yépp waajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi min sawi taxrimi ma bokk ci borom jege yàlla ña yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya moo di al mustajib lañ ci na mooy ay al muti mooy aji topp yàlla mooy koo xamee ne aji topp yàlla la waaye yàlla itam nangul na ko wuyul na ko mboolem ay ñaanam ak i toppam yépp sunu borom tabaaraka taala nee na lu ci dara lépp tabaarakallahu nangul na ko yonent sallallahu alayhi wasallam ndax mustajib la dafa nangu wuy yàlla ca lam ko sant yàlla na nga julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam sëlmal ca ñoom yàlla nag ma boole ci darjaam ma bokk ci ñi nga xam ne borom jege lañ yàlla tabaarakallahu allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad al musta'is mooy aji muslu ji ca yàlla wasallim yàlla nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yépp wa ayes ne yàlla nag ma musal bi jaay ci darja yonent bi min kulli ma lépp loo xam ne astaxes des na muslu minhu bàyyi ko ci loolee bi ko ci sa kàttan yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ca tur ya moo di al muhees mooy kii muslu boo déggee muslu mooy def iltijaaw ilallahi muy koo xam ne dafa wéedu ci sunu borom tabaraka wa taala di daw la muy ragal wéedu moom boo ko déggee rek loolu la muslu la ngay muslu danga koo ragal su ko defee nag nga koy daw boo dawee fan nga jëm wéedu ci yàlla moo tax ñu ne yonent bi moo di al musta'is yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji muslu ci yàlla mooy wéedu ci yàlla yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga musalee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne ñu ngi cee muslu te muslu gi nag dañ koy jaaree ci yow lépp rek na mu ci musal wa ayes ni yàlla na nga musalee bi jaay ci darja yonent bi min kulli ma ci lépp loo xam ne astahens danañu muslu minhu bàyyi ko ci loolee minhu bàyyi ko ngir daw loolee bi ko ci sa kattan lépp lu ñuy muslu rek ngir bëgg cee mucc rek yàlla musal ma ci barke bi yonent sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya al musadid mooy aji jubal ji wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasax bi ak sahabaam yëpp wasayir ni yàlla nag mu mujjëlee bi jaay ci darjaam mujjadit may aji yeesal taq li diini ka ñeel sa diini jeew yàlla yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam
kooku moo tudd musadit mboolem ñi nga xam ne dañoo ñëw di yeesal diina moo leen di gindi ci la moom la ñuy tegtaloo mu di leen gindi ci biir ak ci biti mooy koo xamee ne asadahul li kulli jamilin ñu ne mooy koo xam ne suñu borom jubal na ko ci lépp lu rafet rek yàlla womat na ko ci jaarale ko ca moom it mu di ci gindi nit ñi di leen ci jaarale yow suñu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji jubale ji yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag mu mujjalee ci darja yonent bi may aji yeesal sa diina ji te ku ne xam ne ne diina sëñ Tuubaa ko yeesal ba mu yees tàq allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad almasih mooy aji fees dell ak barke wasalim yàlla nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak sahabaam yëpp waxab yàlla na nga maye lii ñeel ma bi jaay ci dar jàmm jiwaaruhu ma dëkkaaleeg moom fii darihi ci biir bàmmeelam ba yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur moo di almasi mooy almubaraku bil yonaaniya boo demee ci langu yonaaniya nga xam ne langu boobu nga xam ne Iisa bokk na ci turam mooy almasihu masix dañuy wax ne mooy ku fees dell ak barke ba lum laalaan sax day barke yàlla mayoon na yonent yàlla Iisa bu laalaan ab néew mu jog bu demee ci bàmmeel bu taxawee ci bàmmeelu waay na diw wuyu ko kooku mooy almasi fu jàngoro nekk bu ko laalee mu wér kooku mooy almubaraku bil yonaani ci langu yonaaniya ci seen lang li muy fi rek mooy almubaraku mooy ku ñu barkel ba lum laal rek day barke bu laalee sax ku laagu mu wér koo xam ne cëram dafa manqué wala mu yor ay cër yoo xam ne tabarakallahu dañoo bëri ay gàkk-gàkk bu ko laalee mu dal di wér kooku moom la ñuy wax tabarakallahu almasihu moo tax bokk ci turu yonent yàlla Iisa ya waaye bokk na ci turu yonent mooy almasihu mooy aji fees dell ak barke ba lum laal rek mu barkel yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga maye ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma dëkkaaleeg moom ci biir bàmmeelam ba kooku mooy dariix buñ ko waxee ci arab rek mooy alqabru buñ ne dariix nag mooy assaqu fii wasatil qabri xóot-xóot bi buñ gasee bàmmeel bi ca digg ba kooku la ñuy wax dariix waaye lañ ci nam rek mooy bàmmeel mu ne yàlla na nga may ci barke bi yonent bi ma dëkkaaleeg yonent bi ci biir bàmmeelam ba loolu yëpp suñu borom may na ko allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam al musasab mooy ku ñu musal ci gépp xeeti manki di lépp lu sellu rek dañ ko musal lépp luy ñaawal ab taar musal nañ ko ca moo tax ñu tuddee ko musasab wala ñu ne mooy al muhtadilu mooy ku yemoo koo xam ne taxawaay bi dafa yemoo nit koo xam ne daal ëppul waaye mankiwul al muhtadilul qaamatu at tawilu al muhtadilul qaamatu ñu ne mooy ku gudd te yemoo ab taxawaay waaye buñ ne al musasab rek mooy ku ñu musal ci gépp xeeti manki di al musasab kooku mooy ku ñu musal ci gépp xeeti manki di wasalim yàlla nga sëlmal ali ci ma waale ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yépp wajaan yàlla na ma defee bi jaay ci darjam muhasab ma doon ku ñu sellal an kulli ma wulis lépp loo xam ne laa yiliqu yellut yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñu musal ci gépp xeeti manki di lépp loo xam ne du ak sell rek yellut ci jëmi yonent bi rek yàlla musal na ko ca la nekk ci jëmm ji yépp ca bind ba ak jukku ji yépp dafa yell ci moom kon ku ñu musal ci gépp xeeti manki di yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonent bi man borom Tuubaa ba tey ma doon ku ñu seetal wicc ku ñu sellal ci lépp loo xam ne yellul ci jëmm yellul ci jukku rek yàlla na mu ci musal sëril ma ko allahu yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya al musarab mooy kada kuñ nandal ca leeri boromam ya wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom waale aale ak ñoñña wasax bi ak sahabaam yépp wasa yër ni yàlla nag ma mu jëlee bi jaay ci dara jàmm mu addib may aji yaru mooy ku am teggin mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca turam ya mooy al musarab nag buñ ko waxee mooy barab bi nit ñi da naanee wala barab bu ñuy naanee di max na qad alima kullu unaasin masrabuhum bu ne masraba rajulu miiloo hawaahu jamxo ba mooy masaarib yuqaalu qawmun ixtalafa masaarabu mooy nit ñoo xam ne dañuy wuutee ay naan waay
naan waay nag buñ ko waxee rek jubluñ ci ndox rek waaw kenn ku nekk maanaam daal sa bëgg-bëgg dañuy jublu wax ne sa naan waay bopp moom nga jël. naka noonu ci wàllu xam-xam ci wàllu yëpp nit ñi dañ cee wutee ak naan waay lépp loo xam ne dañ ciy wutee rek te yàlla dogal na nit ñi bokkuñ ci benn bëgg-bëgg loolu la ñuy wutee naan waay yonent bi nag nga musarab day firi koo xam ne dañ koo jaxasee mbir lu mel ni la ma waxoon ci jës bu wax wa jëleelun xullabu bayaaduhu musarab gis nga maanaam yonent bi weexaayam bi dañ koo jaxase musarab boobu gis nga ay ixtalata maanaam dañ koo jaxase bi humratin ak xonq-xonq nga xam ne foofu te jës bu loolu la ci namu nga xam ne kiyam bi ci boppam xonq-xonq bi ak weexaay bi dañ koo jaxase xonqut bopp mais weexut bopp waaye lépp dañ koo milance rek tabarakallahu mooy ku ñu nandal nag ci leeri boromam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer googu di leeri boromam yi géej ji leeri boromam yi ci lañ ko nandal te géej yooyu ñaareel ku ca naan rek da ngay ànd kook adab da ngay am teggin sa digganteeg sa borom moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad al Musarab mooy ka ñu nandal ca géej ji boromam ya al Musarab mooy ka ñu nandal ca leeri boromam ya yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam wa sayir ni yàlla na mu mujjëlee bi jaay ci darajam mu addib may ajaam yar mooy koo xam ne dafa am teggin allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya almusi mooy koo xamee ne aji feeñ la dënn maanaam dënn bi ak biir bi ci boppam ñoom ñépp maanaam ruñ bopp wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasam bi ak saabaam yépp wax fi ni yàlla na ma fegelee bi jaay ci darja yonent bi kulla qabih bépp aji bon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya mooy almasihu sarqaani yu loolu la gëm nee na mooy baadi yu sadari min xayri tataamun bal batnuhu wa sadruhu sawaa'un mooy koo xam ne biir bi ak dënn bi yëpp dañoo yemoo benn géttiwtu sa morom waaye boo ko jëloon rek moom tur yi nga bëgg koo firi ci muxjamul ajam mooy su jaaxoon wala majdu rek wala xaasimu mooy ku takku lañ koy wax wala ab jàmbaar wala ku tedd waaye sarxaan yi lim gëm daal nee na mooy koo xamee ne biir bi ak dënd bi yëpp dafa tolloo benn géttu ci sa morom amul benn boo xam ne moo ci gétt sa morom moo tax daal loolu la gëm moom sarxaan yu nee na ay baadi yu sadari min xayri tataamunu maanaam ku feeñ dënn la te dënn bi suufewut lool waaye bal batnuhu wa sadruhu sawaa'un biir bi ak dënn bi dañoo yemoo rokk benn géetul sa morom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon moo tax ñu daan ko wax al musi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi te du sunu kilifa turam di Muhammad al musi mooy aji yemoo dënn ak biir di max naa dënn bi suufi wutoon biir bi wala biir bi gétt dënn bi ni ngay gisee léeg-léeg ci ñenn ci nit ñi biir bi day gétt dënn bi wala dënn bi gétt biir bi moom biir bi ci boppam ak dënn bi dañoo yemewoon amul benn boo xam ne moo ci gën a suufee sa morom wala mu gën cee gudd sa morom dafa bokk ci luy rafetal taar mooy nit ki dënn bi ak biir bi yemoo kon al musix moom yonent bi mooy aji yemoo dënn ak biir wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabam yépp wax fi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darjam ku lëqa bi bépp aji bon yàlla julul ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji feeñ lu ñuy wax tabarakallahu dënn ak biir ba yépp dañoo tolloo yemoo te loolu bokk na ci luy tegtal na diw jàmbaar la yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci darja yonent bi bépp bon ak képp ku bon rek fegal ma ko ku lëqa bi bépp aji bon képp ku bon rek daal di ciy dugg allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya al musadiq mooy aji dëggal ji ismu fa'il la gu tukkee ci asdaqa wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp wa sayir ni yàlla na nga mujjëlee bi jaayi ci darja yonent bi muhaqqiq moo doon koo xamee ne aji dëggal laa yow sunu boroom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam
mooy aji dëggal ji musadiq fa'il la gu tukkee ci asdaqa mooy koo xamee ne ku dëggal la de du teggi tànkam mukk du wàcc mukk tànkam fu mu teg tànkam rek foofu la teg tànkam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom manit borom Tuubaa yàlla na nga ma defee ci daraja yonent ma doon muhaqqiq koo xamee ne aji dëggal laa ba tey allahumma yeesun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad al musinu mooy aji nooy ji jëm ci yàlla al musinu mooy aji mokk ji toroxlu jëm ci yàlla wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp wasayir ni yàlla nag ma mujjale bi jaay ci darja yonent bi muhsin may aji rafetal tabarakallahu samay jëf yépp jëm ci yow yàlla yow sunu borom yàlla na nga julli yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci tur ya moo di al musinu boo déggee al musinu ci yonent bi mooy koo xam ne al munqaadu lima amara bihi li tasdiqihi jibrilu fi ma axbarahu bi an rabbihi mooy kuy nooy di nangoo toroxlu di womatu jëm ci li ko yàlla sant ni ko jibril xabaaree mu jëlee ko ci boromam noonu lay nooyee rek topp ko kon toroxlul yàlla war na jàmm bu ne toroxlu ci jaare ko ci dëgg basirun liman lillahi bi laq yu seenu yonent bi bégale day bégal ñi nga xam ne dañuy nooy sax ci dëgg wax na ko ci xasiid ak muqaddamatul amda kon yonent bi dafa bokk ci turam ya mooy aji nooy mooy aji womatu mooy nangoo toroxlu jëm ci yàlla ki nooy moom boo ko déggee rek mooy ku nangoo toroxlu topp yàlla yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga mu jëlee ci darajaam moo doon muhsin mooy koo xam ne day rafetal rek te yàlla tax donte jaamu gi jaamu yàlla te gisul yàlla sax xam na ne boromam mi ngi koy gis kon yonent ba al musinu mooy aji nooy ja al musinu mooy aji mokk ja toroxlu womatul boppam jëm ci yàlla wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wasayir ni yàlla na nga ma mujjale bi jaay ci daraja yonent bi muhsin may aji rafetal mooy ko xam day def rek te yàlla tax allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al musaddax mooy ku ñu dëggal ka wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñ sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee bay ni sama diggante wa bay na la ay ni ak diggante ka ñu rëbb ko di iblis bi jaay ci darja yonent bi xandax ak ngaska mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy al musaddax mooy kaa xam ba mu wootee am na ñu yàlla dogal ne dëggal nañ ko te kenn jiitul ci Seydina Abi Bakrin Sadiq bokk na ci na ko jiitu ci dëggal ko gannaaw bu mu indee dëgg ñoom it ñi dëggal ko kon al musaddax ismu maf'ul mooy koo xam ne dafa indi dëgg ba noppi nag teg ko ci mbedd mi daal di ñëw leen ña yàlla gindi ñi ñëw nag dëggal ko ne yàllaa ko yónni moo tax mu ne yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñu dëggal ki moom it ismu maf'ul la goo xam ne dafa bàyyi ko rek ci asdaqa mooy koo xam ne dañ koo dëggal buñ ne musaddaqun alayhi mooy muwaafiqun alayhi bi tasdiqi nit ñi dañoo méngoo ñëw dëggal ko nag ngir lim yor dafa wér kookoy sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad kooku mooy ku ñu dëggal ki ngir lum yor dafa wér yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee sama diggante ak diggante iblis ci barke bi yonent bi ak ngaska xandax moom dafa ne nag xam ngeen ko mooy la yonent bi defoon rek te Salman xelaloon ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baleen waa Màkk yi bëgg a wër ndomba ray leen ñoom ñëpp Salman ci boppam moo joxoon xalaat bopp ne dañuy wër dëkk bi gas lu wër dëkk bi yëpp su ko defee nag buñ ñëwee seen fas yi duñ mën a jéggi kàmb gi duñ mën a dem su ko defee ñi dëpp yàlla wax ko ci suratul Ahzab ci ay yu fasanti ko waaye buñ na xandax daal mooy alwaadi jamxo bi nag mooy xanaadix dégg nga buñ na xandax mooy xafiiru xawlul makaani ngaska goo xam ne dafa wër barab ndax ngaska ñoom daawuñ jéggi ngaska dañu ragaloon ngaska muy arab yi xandax muy uxdut xamiqun pax mu xóot ngaska mu xóot mustatilun yuxfaru fii miidaanil xitaali dégg nga li yatqa bihil junuuda loolu yëpp dañuy bëgg a porter ci seen bopp rek ngir bañ waa Màkk yi bett leen ñëw dugg ci biir dëkk bi di leen faagaagal di faagaagal seeni ñoñ xandax jàngoo ko ci xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kon daal diggante sëriñ bi ak iblis dafa am ngaska gu ci dox goo xam ne iblis na du ñemee traversé ngaska gi ba ñëw ci sëriñ bi du ñemee traversé pax mi ba ñëw ci sëriñ bi. moo tax mu ne wàccal yàlla na nga defee bay ni sama diggante wa bay na laa ne ak diggante ka jërëbu ka bi jaay ci darja yonente xandax ak ngaska mooy ngaska goo xam ne iblis du ko mën a tëb di ma fekk ci tabaarakallahu biit barab ba. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya al mudaxam mooy ku ñu sangal ka wasallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñun ña wa sahbi ak sahabaam yépp wa sayir ni yàlla nga mujjëlee fi mi ci xam-xam bi jaay ci darja yonent bi xidam ma doon lu ñuy tuddee xidam géej la géej maanaam géej xam nga dafa bëri ndox moom la ñuy wax xidam nag mooy xam-xam bi daal na bëri ba mel ni géej ni mu bëree ndox mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad ba tey mu doxam mooy as-sayyidu sërif rek mooy al muhassam rek dégg nga mooy koo xam ne ku ñu sangal la ku ñu darajal la ku ñu màggal la ku ñu jox wàccuwaam la yàlla na nga sëlmal ci moom nag julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma mujjlee ci xam-xam ci darja yonent bi ma doon ci xidam géej buñ ne xidam rek dañ ci jublu al bahrul waasi'u mooy géej gu rëy te yaatu lool al xidamu jamxo ak kasiir al xidam danañ ko wax as sayfu ak xaation jaasit juy dog waaye bu jëmee ci xam-xam rek géej lañ koy firee fii moom géej la fi tekki mooy loo xam ne daal dafa yaatoo ni géej xam-xam boo xam ne dafay yaatoo ni géej daal kon nag kooku al mudaxamam mooy ku ñu sangal ka wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom gannaaw ba nga jullee ci moom wa ala ali julil ci waa këram wa bi ak saabaam sëlmal ci ñoom wa sayir ni yàlla na nga mujjëlee fi leen mi ci xam-xam bi jaay ci daraja yonent bi xiddan ma mel ni géej bëree daal ma am xam-xam bu nu toll allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turum di muhammad al mudar mooy ko jóg mudar ka wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñ ña wa bi ak saabaam yépp wa xarib ni yàlla nag ma jegeñ loo ileeka jëmee ma ci yow wa ilay ak ci yonent bi jaay ci darjaam ji alxali darjaam ji daa ji kawe yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy muhammad moom la ñuy wax ko jóg mudar ba tey ca maamam ya la bokk rek dañ koy askanale mudar nisbatun ila mudar jadduhu muhammadinil ko jóg mudar kon nag bokk na ca maamam ya mooy al mudar maam ji tudd mudar yàlla na nga sëlmal ci moom di ko jóg mudar julli ci waa këram sahaabam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma jegeñ loo sa jëmu ji ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaam ci kawe ji daal maa ngi lay ñaan ma jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mudi mooy aji leeral ji wasalim yàlla nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoñña wa bi ak sahabaam yépp wajih yàlla na nga indi wajih yàlla na nga dikkee wajih yàlla na nga bettee wajih yàlla na nga dikkee bi ci man maa woo ànd ak yonent bi jaahi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam yawmal maji'u muy bis ba nga xam ne mooy bis ba nga xam ne faaw dana dikk te mooy bisub yamal xiyam ba yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yi ñu koy wax al mudiw ay al muniru al maxruufu laay ay biruhu wa ihsaanuhu dégg nga aw saahibul maxruuf mooy borom njëkk borom mbaax borom rafetal mooy koo xam ne daal waxtu ne day leeral rek moom yonent bi mooy al mudiw mooy al muniru rek al maxruuf mooy aji leeral lépp lu baax lépp luy njëkk rek mooy fexe ba fësal ko ba ñëpp xam ko di ko def kon kooku mooy mudiw yow yàlla julil ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji leeral ji mooy mudiw yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabam yëpp waaye nag maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis ba sunu borom di wax ne waji a yawma ishin bi jahannama yawma ishin yatasakkaru linsaanu wa ana lahu sikra bis bu tàng boobu yàlla ne waxtu woowu danañ indi jahannama buñ tollee ci mama boobu doomu aadama dal di fàttaliku waaye nag fàttalikoom foofu du ko amal njëriñ dem ba yomal xiyam dogo waaru dogo fàttaliku kooku daa mun ci fekk faat na ko wa ana lahu sikra laa yanfa'uhu tasakkuru ndax faqad faata awaanuhu jamonoom yépp
faat na ko ci mooy yàlla yawmal qiyaam nag bu ñu indee jahanama tabaarakallahu su ko defee nag jahanama sapoona alfu simaam dafay amee juróom ñaar fukki junne noos maa kulli simaamin sapoona alfa malakin noos bu ne juróom ñaar fukki junne malaaka ñoo koy diri xoolal loolu tabaarakallahu fan lañ ko jëmee mooy doomu aadama yi nga xam ne dañoo sànkoon seen dund yëpp ci mooy yàlla su ko defee nag buñ tewee ci bis boobu fàttaliku du leen fa jëriñ sëñ bi nag ne bis boobu naan lëngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis boobu nag buñ tollee foofu sëñ Tuubaa nee na wa jeex yàlla na nga indi biyee ci man maa xoo ma ànd ak yonent bi jaay ci darjam yowmal ma jiw mooy bis ba nga xam ne mooy bisub dikk la lu mu yàgg-yàgg dana dikk bu ñëwee daal naan lëngoog yonent bi rek dem aljana bu mu bokk ci wa ji yow ma isin bi jaxanama dégg nga bu mu ci bokk mukk allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al muhammim mooy aji matale ji wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wàccaanlu yàlla na nga ko def lii ci man bi jaay ci darajam ilayka ma jëm ci wax doo kott sul man mu doon li nga xam ne mooy sama kerkaraan yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa nag tabaarakallahu turam nag nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tur yi nga xam ne moom lañ koy woowee moo di al muhammim moo yonent boo xam ne dafa matale ci bépp fànn rek lu ko yàlla sant muhammim la ca matale na fànn yooyu yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñi di ko woowee muhammadinil muhammim moo yonent boo xam ne daal lépp lu ko yàlla sant rek fexe ne ba matale lépp wàññiwut ci dara. fexe na ba lépp mat kon buñ ne muhammim bil bina ilil maf'ul ñi ne ay saahibul hamamata wa min asma'i fil kutubi sabiqa ñi ne ba tey lañ ca nam mooy borom kaala dafa amoon kaala gum yoroon nee nañ melal nañ ko ci kutubu sabiqa yi fi jiitoon moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñi ko daan wax muhammim waaye muhammim daal boo ko jëlee mooy tekki aji matale ji rek waaye daal firi mi gën a wér mooy daal dafa amoon kaala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammim day tekki kaala ni muy tekkee muhammim guy tekki aji matale ba tey noonu lay tekkee rek lu ñuy tuddee kaala buñ na jàll sa sayxul muhammam mooy wasatal jamaati al muhasabu bi imamatin sëriñ boo xam ne dafa toog ci digg mbooloo mi dong yi jël kaala gi nag kaala hoo ko kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci amoon na kaala gu weex amoon na kaala gu ñuul kon daal muhammim fii mën nañ ko firee rek nañ ko firee ca téere yu fi jiitoon ne moom lañ ko doon melalee ci kutubu saabiqa mooy yonent boo xam ne dafa yoroon kaala sallallahu alayhi wa sallam kon taggee nañ ko nu ne kon daal buñ ne muhammim bil bina ilil maf'ul kooku daal saahibul himamatu wa huwa min asma'i fil kutubi saabiqa allahumma yow sun borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al muhammim mooy aji kaalahu ja daraan kaalahu sax na ci sunna ne daan na sol mbaxana kaalahu daan na kaalahu sol mbaxana ñaar yëpp daan na ko def da ngay gis ci nit ñoo xam ne balaa ñuy sol mbaxana dañuy kaalahu yonent bi daan na ko def daan na sol mbaxana ba tey jël kaala ga teg ko ci kaw bopp ba yoolu yëpp sax na al muhammim mooy aji kaalahu ja wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci ma waala ali ak ñoña wasama bi ak saabam yëpp wàccaanhu yàlla na nga ko def lii ci man sulam mu doon ak kerkeraan ilayka jëm ci yow bi jaay ci darjam wax doxoo dong yàlla daal boo jëlee ci yonent boobu bi sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji kaalahu ja sëlmalal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom yàlla na ko def moom dong mu doon sama kerkeraan boo xam ne damay jaar ci moom jëm ci yow yàlla na ko def ci barkeem moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya almuhin mooy aji dimbalee ja wasalim yàlla nga salmal alayhi ci ma waala ali ak ñoño wa bi ak saabaam yëpp wàccaan li yàlla nag ma defee man borom Tuuba xaadiran may aji teew la day fa yonent bi kula hin ci bépp jamono yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad moo di almuhin mooy annasiro mooy kasirul maonata ku bari li muy dimbal almuhadadatu wal musaadatu mooy koo xam ne daal fu mu toll rek day dimbale kon kooku moo di annasiru sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom julil ci yonent boobu nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy aji dimbale ja ku bari lu muy dimbale la
yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma def fa yónenti waxtu ne may teew ca keppaaram ci roo waxtu ne sama roo ak sama jëmm yëpp mel ni dañoo bokk ak benn jotaay yónenti bi da teew ca kanamam. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya al muxram mooy aji sopp yàlla ja sopp gu tar wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak saabam yépp wa akrim ni yàlla nag ma teralee bi jaay ci darajam yaa akramu yow yàlla muy aji tedd ji yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya moo di al muqram mooy koo xam ne ku am ak cofeel la ci yàlla mooy al muhibbu lillahi min al qarami mu ngi tukkee ci qaram koo xamee ne dafa sopp dara ba far gëlëm ca sopp dara ba noppi jëm ca yi am ci yitte lool kooku la ñuy wax muqram bari na moom nag lu muy firi waaye fii moom loolu rek la fi firi dafay jëm ci wàllu tagg dana jëm sax borom xol bu naqari dana ko firi moom qaram waaye fii moom li muy firi mooy koo xam ne al muhibbu lillahi dafa tar ak cofeel ci yàlla kon kooku turam mooy Muhammad mooy aji tar ak cofeel ci yàlla ku bëgg yàlla la waxtu ne day yittewoo ay mbiram yëpp jëmee ko ci yàlla yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma teralee ci daraja yonent bopp yow yàlla muy aji tedd ji daal yàlla na may teral ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow kooku muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ja almaxnam mooy tànneef almaxnam day firi koom wala màng waaye fii tànneef la fi firi wasalib yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp war xam ne yàlla na ma yërmee bi jaay ci darjam yaa arxama yow mi nga xam ne yaa ëpp yërmande ñëpp dàq leen di yërëm yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy muhammad bokk na ci tur yañ koy woowee mooy muhammadinil maxnam buñ ne almaxnam bi mox jëmati woon nuunu wasnu kooku mooy alxiyaaru min kulli sayin lépp loo mën a gis rek tànneef ya la cay tànneef moom la ñuy wax maxnam kooku mooy almaxnam day firi nag koom lu mel ni xeeti màng mi jëlee ci wàllu xare waaye bu ñëwee ci yonent bi moo di almaxnam mooy tànneef yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma yërmee ci daraja yonent bi yow mi nga xam ne ñëpp yàlla ndaq yërmee allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad al muxni mooy aji doyluloo képp ku ko topp wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wa ax ni yàlla nag ma doyluloo bi ko ci yow yàlla wa bihi ak ci yonent bi fii daaree ni ëdduna ko àlaxira an xayrikuma wulis lu dul ñaar yooyee yaa muxni yow mi nga xam ne yaay aji doyluloo ku la neex fa yow yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila dellu ci yow kooku turam mooy Muhammad bokk na ci tur yi yëpp dafa bokk ci tur yàlla yi waaye dafay bokk ci tur yonent bi al muxniyu mooy al muxsinu al mutafadilu mooy koo xamee ne ku rafet la ku yàlla gënal la ku gën la lu yàlla wax qaala taala wa ma naqamoo ila ana axnaahumullahu wa rasuluhu min fadlihi al aaya fi tasrifu sallallahu alayhi wasallam aaya joj bi ko yàlla di wax da ci jub rek teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa taxsibi ak màggal ko wa taxsimi ak màggal ko wa tanbihi ak yee ko ala ulwi maqaami ci kawe gim kawe maqaamu ñëpp huwa asamu saxni ak màggal gi yàlla màggal mbiram xay su sakro maaw fu mu fi mën di tuddee moom yàlla moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran yooyu yëpp fi isaali sania ila ibadi wa ja'aluhu muqanniyan lahum bima fatallahu ala yadayhi wa afa min alqanaimi dégg nga al mufaqam kon nag buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di al muxni mooy képp ku ko topp rek ci gàttal topp nga ku mat a topp te doy na la ak topp waay mooy aji doyluloo képp ku ko topp ca boromam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam moo tax soñ bi ñaan sax yàlla nag ma doyluloo yow yàlla ci yow ak ci yonent bi ëdduna ko alaxira ma bañ a gestu keneen ku bokk rek yéen ñaar yow mi nga xam ne yaay aji doyluloo ku la neex fa yow kon yonent bi al-muxni mooy aji doyluloo képp ku ko topp ca boromam wasalim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasam bi ak saabaam yëpp wa ax ni yow yàlla nag ma doyluloo bi ko ci yow
wa bii ak yonent bi xan xayrikuma walis ku dul yéen ñaar fii daarin adduna ko alaxira yaa mox ni yow mi nga xam ne yaay aji doylu loo sab jaam bu la neex fa yow yàlla. mu jàll ci almuhsinu ak almutafadilu mu ne allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turo mooy muhammad almuhsini mooy aji rafetal ji wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defalee bi jaay ci darja yonent bi ominu may aji gëm la faw yow yàlla wa uslimu tey wéye say santaane faw wa unsunu tey rafetal faw di def rek te yàlla tax yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow mooy muhammadinil muhsin salaatu gi moo salaatul ihsaan ku bëgg rafetal boo tëqoog moom danga saxoo ak rafetal ku bëgg iman gu wér ak islam ihsaan boo tëqoog moom mu doy la sëkk moom salaatu gi mooy sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad mooy aji rafetal ji foo ko fekk rek day rafetal di def te yàlla tax yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma defee ci darajaam ma nekk omin uslimu unsin ominu mooy moomin rek uslimu mooy islam rek unsinu mooy ihsaan rek yàlla na ma defee ci daraja yonent bi may borom iman faw di borom islam faw di borom ihsaan faw allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad al mutafadal mooy ku ñu gënal ka wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wa fadil ni yàlla na ma gënalee ala kasirin ci lu bari min ibadika ci say jàmm bi jaay ci darjaam bi yaa mu fadilu yow mi aji gënal ku la neex yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy muhammad al mutafadal boo ne al mutafadil ba tey baax na waaye ismu maf'ul ci nga koy firi mooy ku yàlla gënal ngëneelam fës na ci kaw jaam ñëpp mooy ki yàlla gën a taral wala xad karamna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan kooku nag yàlla teral na ci yonent bi kooku mooy ku ñu gënal ki yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma gënalee ci sa jaam ñu bari loolu moo xoon ala kasiirin min al axyaari yàllaaw antal muqaddimi qaddimni huna wa qadan ala kasiirin min al axyaari yàllaaw ca xasida ikfini fii mu ne yàlla ma gënal ci ñu bari ci sa jaam ñi ci darja yonent bi yow mi xam ne képp ku gën yaa ko gënal doomu aadama yëpp mënuñu yem kon ku gën yàlla la gënal mu ne yàlla ma gënal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow kooku muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam al mufaqam kooku mooy ku ñu màggal darjaam wasalim yàlla nga salmal ali ci ma ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nga defal lii ñeel ma xadisam ya sulam mu doon kerkeraan ci man li kitaabika ñeel sa tiir bi di alquran yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad kooku mooy al mufaqam buñ ko waxee rek mooy ay asamuhu wa rafa'a qadruhu mooy qadruhu kabura asuma rek mooy koo xam ne yàlla moo rëyal darajaam moo ko sangal ci biit ñëpp faqam moom li muy teg rek mooy njiit mooy ra'iisuhu asamuhu ajaluhu njiit loo xam ne daal màggal nañ ko ci fànn yëpp te kooku ku ne xam na ne yàlla na ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon al mufaqam tur la ci tur yonent bi mooy ku ñu màggal ku ñu wekk moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne yàlla na nga julli yow sunu borom ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad mooy ku ñu màggal darajam ku ñu sangal def ko njiit yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom yàlla na nga def xadisam yi ak sa alquran ji mu doon kerkeraan bi may yéeg jëm ci yow eseel bi may yéeg daal jëm ci yow ci yàlla laa jëm mais alquran faaw ci lay jar ak xadis wajal yàlla na nga def xadisu yonent bi lii ñeel ma dégg nga li kitaabeka ak ñeel sa téer bi di alquran sulan mu doon kerkeraan bi may yéeg jëm ci yow su ko defee daal xadis ci lay teg sama tànk ak alquran muy alquran ak sunna rek ci lay teg sama tànk di yéeg jëm ci yàlla wajal yàlla na nga def xadisu yonent bi lii ñeel ma li kitaabe ak ñeel li nga xam ne mooy sa alquran gi su ko defee ñoom ñaar ñëpp sulam ñu doon sama yéeg waay ñu doon sama kerkeraan bi may yéeg jëm si ci yow